Ousmane Tanor ñu dafay gënte dafa yaakar parti socialiste négam la mbala mom moko mom parti socialiste nak senghor moñu ko fi baye 1960 batay mbala ganaw lolu mësuñ fi dem élection présidentielle te parti socialiste amul candidat motax ñu yaakar ni su waxé lolu dafa fekk mom moko jël mais ñun tay kum pentum andiñu ci tay andiñu ci ëlëk assez même su ko narona jël daf ko warona jaarale yoon parce que biñuy dem ci législative 2017 dafa bindon notre secrétaire lañ ñu ñan ñoo nanguñu and ak APR ñan ñoo nangu PS rek dem na mais ñun coupentum déjà bobu lañ waxon ñun anduñu ak APR parti socialiste amna candidat bi nga xamni ni senghor mo ngi fay moy Khalifa Abubakar Sall candidature Khalifa Sall amuñu sikki saka diña dial té amnañ yaakar amnañ jort fekke wax nañ deug yoon wax nañ ko le 30 août bi dañ ko wara bay suñu ko bayol dinañu liggéey ngir mu nek candidat parce que ñepp cédé lañu ci législative passé nekkon na fi candidat té mu nek kasso mu nek député ni ñuy woté les députés non lañuy woté les présidents de la république donc tay ñun liñu war ñi nek ci biti liguey ngir Khalifa Sall candidatuream liñuy lacc ci signature mu am ko mu mëna qualifier déjà du signature yu bari mo am solo parce que li ngay yobbu na bax rek mais dinañ def pexé ba am ay signature té ñun fixé wonañ objectif ñun wa Khalifa Sall ñenti jooni signature 4000 signature dinañ ko am yonné ko suñu candidat pour mu mëna qualifier ci présidentiel 2019.